voilà mën nga ñu wax naka ngeen nekkee fii. bon suñu nekkee mu ngi nii ñu lañ nekkee on est là depuis ñu ngi fii depuis le 24 janvier quoi waaw ñu jox lekk ak naan mais xel mooy lekk ko. mbaa sonn leen. bon ñu góor rek lay dal quoi mais sant yàlla quoi lépp ñu ngi ci loxo yàlla quoi. yéen ñaata seen yeneen xarit yi yéen ñaata ngeen ak sa yeneen xarit yi ci yan anam lañ nekkee. non ñun 7 lañu quoi. ñun ñëpp ñoo bokk ko ñu nekk quoi. ñun 7 yëpp voilà. 7 mooy lan si olof. 7 mooy mën a dégg. 7 mooy juróom-ñaar quoi. waaw am na di wax 7 quoi. léegi autorité si lan ngeen ndax am nga any kaddu pour ñoom. bon CEDEAO. Sénégal. am nga lii moom tey ñu ngi fii tey mission la ñun mission la ñu woon CEDEAO Gambie. waaw tey fii la ñu mujjee Casamance. waaw mais xamuñ ndax dafa bokk lu ñu signé bu ñu ñëw wala. mais bu ñu doon ñëw moom c'était maintien de la paix et sécurité kii président Adama Barrow quoi. alors lan nga am pour wax sa mbokk yi ak sa kilifa yi lay déglu. bon dalal seen xel rek wax ñu ñaanal ñu rek ñu bàyyi tamit lépp ci loxo yàlla quoi. waaw jërëjëf. merci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeurs yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnanteeg yéen ay kàddu nag ci soldaar yooyu nga xam ni ay doomi Sénégal lañ ñu jàpp leen ci Casamance. ñu wone leen waa MFDC ñoo leen jàpp. MFDC benn mbooloo la moo xam ni mii seeni yitte mooy Sénégal teqalikoo ak Casamance jël indépendance am 2013 yónnee woon naa ci président de la république benn lettre boo xam ni bii ca koorug 2013 ga la woon doon ko wax naan ko jàmm lu ko waay jënde jar na ko ba mu des ñàkk fayda. benn waay bu bokkoon ci ñoom kuñ daan wax César Atoute Badiate moo waxoon ni depuis 20 ans le Sénégal tue nos enfants. baatu le Sénégal boobu dafa jàpp ne am réew la moo xam ni mii Casamance meneenum réew la mu jàkkaarloog moom ay doomi Sénégal di rey ay doomi Casamance loolu moo doon sensu kàddoom yooyu. d'ailleurs ñoom saxal nañ ni ba ci gémmiñu ki ñuy wax Salif Sadio ni Sénégal daal Portugal moo ko colonisé woon waaye Casamance Portugal moo ko colonisé woon waaye du Sénégal. moom Salif Sadio moomu ca jooju jamono kàddu yi mu waxoon moom laa leen di liiral firil leen ko. mu ne la Casamance dans son multiséculaire et farouche combat pour conserver et recouvrer son indépendance nationale est parvenue à un point de non-retour. Le droit de la Casamance à l'indépendance nationale est un droit réel, absolu, inaliénable, imprescriptible, non négociable. lii gémmiñu Salif Sadio la génn. vidéo yi yaakaar naa ne ba tey nit ñaa ngi koy dégg su ma juumul man am naa ko ci sama ordinateur. mu ne Casamance day ci xeex bi nga xeex mu ngi xeex nee na nag ay siècle la wax ay siècle maanaam ay téeméeri at la wax multiséculaire mooy ay téeméeri at la nee na mi ngi xeex moom Casamance moom de moo ci xam kon téeméeri at yooyu kon
nee na muy xeex pour conserver ou recouvrer maanaam jot lépp indépendance am wala mu ñàkk ko doon ko nanguwaat di ko sàkkoo nanguwaat nee na agsi na ci foo xam ni fii mënatu cee dellu ginnaaw point de non retour nee na Casamance indépendance am droit bi mu ci am droit bu wër la boo xam ni bi absolu matale sëkk inaliénable kenn mënta gàllankoor droit boobu imprescriptible du lu ñuy wanete ginnaaw nee na non négociable du lu ñuy négocier force lay am lii waxi Salif Sadio la moo ko wax 2013 nag laa déglu kàddu ya man tontu ca lettre boobu ma yónnee woon président de la république su ngeen xoolee vidéo bi di ngeen gis ni mbooloo moomu arme yi ñu yor dootul arme yi ay fital ak i laspeer ak i xeej déedéet arme lourde la ñu yor armement yoo xam ni ci dëgg-dëggi guerre ci lañ koy yor militaires yi nga xam ni ñoom la ñu yóbbu sur le terrain ba ñu jàpp leen ndeysaan xamuñu sax mission bi nga xam ni moom lañ leen jox pour ñu def ko ay militaires nga jox leen mission xamuñu dëgg-dëgg ndax ma nga naan CEDEAO maintien de l'ordre sécurité Adama Barrow lu yoonu suñu yoon ci sécurité Adama Barrow CEDEAO bu koy def xanaa du ay soldats sénégalais dong lay jël def loo leen ko pourquoi ñañu jàpp di ay sénégalais dong loolu lu jara tontu la bi dara desul lu dul ñu xool leen dafa ni ñaar laa ciy wane lu tax du wane juróom-ñaar yi ñu xam ni wér nañu peng ànd ak seen sago man daal li ma waxoon lettre booba ma yónnee woon Macky Sall mooy guerre daal guerre la bu xasee ba ñëw leneen loo def lu dul guerre doo ci amee jàmm mu jàpp ay prisonniers ne dañuy négocier la xewoon ca jooja jamono te jamono jooja ma koy bind lettre bi dafa am ay démineurs ñoo xam ne ñi seen métier mooy miin yi nga xam ne moom la ñuy def ci terrain bi nit ñi doon ci joggi seen tànk yi di dagg seen bakkan yi di faatu ñooñu loolu moo doon seen métier ñu yónni leen ko pour ñu dem dindi ji ko ñu ne leen nuus jàpp leen mooy kon ñii ñoom bëgguñu guerre bi jeex parce que la ca nekk dafa yéeme moom nee na Sénégal la amal affaire amul affaire CEDEAO amu ko Gambie amu ko feneen Sénégal la amal affaire kon kay CEDEAO bi muy wax naan na ñëw ñu négocier yoonam nekku ci kon Sénégal la amal affaire te Sénégal mi mu amal affaire nee na négocier wul ak moom ndax négociation yi fi amoon ngeen xam ko nit ñi defoon ko mujjul fenn parce que dañ doon naxante Casamance yéen a ngi dégg bois bi matt mi bant yi di dem Gambie ay usine lañ fa def ak ya cay xew lépp am na ku wax bërki démb nee na Salif Sadio moo yore mbir moomu mooy ak noix de cajou yi moom waxoon nañ ko bu yàgg moom mooy xooxu ndaamaraas yooyu ñuy jël di ko defar di ko jaay loolu kon guerre boobu nga xam ni moom la ñu nekk am na ñoo xam ni ñoom arrangé wu leen pour mu jeex amul képp koo xam ni kii rek yaa ngi ci biir dafa mel na yow la ngay def mooy lu koy xamb am na benn njiitum réew mu fi ñëwoon newoon na da koy fay ci ay fan waaye ba mu ñëwee la muy def mujj na ñoom ñooñu ñu leen di joxe avantage am na ci kenn ci seeni kilifa yi ab labbe la woon ba mu feebaree dañ ko yóbbu ca bitim réew di ko faji aux frais de l'État sénégalais ak yeneeni mbir yoo xam ni ña nga fa yu kenn mënta wax kon lii ku yaakaar ne dana jeex tey jii ci ay wax ak i toog di laamisoo ak di raayante ginnaaw ak di ragalante du régler noonu am réew bu la yàlla nattoo nga jàmmarloo kub noon booba la lay may jàmm ci moom mooy xeex ba ne sip guerre nag ku xam la muy jur doo ko xam ba waaye situation dana taxaw boo xam ne bii guerre dong nga mën di mënoo leneen
ndax ki nga jàmbaar loolu nee na du négocier te nee na foofa moo ko moom te du la ko bàyyee kon mbir mi ay nit di ci dee ay famille di ci tas ay nit di ci dagg seeni cër ba fii ñu toll am na ci combien de kenn xamul nu ñu toll ñu jog ci ay miin ak yeneeni situation village yu tas lii dañ cee war a taxaw nag dafa jot intégrité Sénégal dellu doon benn Casamance ak Sénégal benn lañu duñu ñaar te kooku loolu moom it na xam ni c'est pas négociable Sénégal Casamance bokk ci loolu yaakaar naa ne amul genn nguur guy ñëw fii guy nangu loolu di ko négocier moom tam kon mbokk yi ñu yamale kàddu yi foofu ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu